service des populations. Groupe de communication, Université Cheikh Ahmadou Bamba. Groupe de communication, Université Cheikh Ahmadou Bamba. 103.5. UCAB. xibaar yi fii ci UCAB FM ak Mouhamadou Moustapha Ndiaye. ñaari waxtu ci bëccëg fekk na fanweeri minute ca Madiana jàpp Sam Buqatul Mubarak xibaaru digg bëccëg gi. bopp xibaar yi ci gën a fës ñu fas leen ko faram-fàcceel bokk na ci ab ndajum évaluation mu ñu doon amal jëmale ko ci màggalu ko Kazu Rajab gi ñu fas yéene amal ñu ko doon amal nag ci njiital filet yi Ahmadou Diop di préfet bu Mbacké dinañ ci ñëw ci xibaar yi ba tey tam ci xibaar yi dinañ wax ci recensement bu muy wàññi bu fas yéene nañ koo def file ci biir réewum Sénégal loolu yi nag nar a yegg si file ci dëkk bu sell bi Touba lu ni mel waral kilé di Serigne Saliou Dieng di chef de village Buqatul Mubarak di ab gox bu nekk file ci Touba yëkkati ci kàddu ngir soññ askan wi dinañ ci ñëw ci xibaar yi dinañ wax itam ci lu jëm ci wàllum politique ñooñu PRP yu Déthié Fall yi nekk file ci Mbacké ñoom itam yëkkati seen i kàddu ci manifestation yi fi amaloon rek di ko ñaawlu seen ay kàddu Ibrahima Goumbala dinañ ci ñëw ci xibaar yi ba tey ci manifestation boobee juróom benn fukki nit ak juróom-ñeent lañ ciy jot a jàpp ñooñu nag suba lañ leen war a attee incha allahu rabbi dinañ ci ñëw leeral ak Pape Sayer Mbaye danañ dem ca Diourbel wax ca ña dëkkee ca gox bi di Tooki Gaar rawatina ca village yooyu di Ngonging ak Jabax ñoom it yëkkati seen i kàddu yi xam ne li ñu bëgg rek daal mooy ñu taxaw leen ndax dara rek amatul ca seenub dëkk dinañ ci ñëw ci xibaar yi mbokk yi lii lañ fi fas yéene faram-fàcce ci xibaar digtal leen li ci yéenekaay yi ñu fas yéene ci ànd ak Pape Sayer Mbaye xibaar yi daal di buur ñu daal di ñaanalante. xibaar yi fii ci UCAB FM ak Mouhamadou Moustapha Ndiaye. Cheikh Bey mooy ki ne ci machine bi Mouhamadou Moustapha Ndiaye mooy ki ne ci micro bi mbokk yi dal leen ak jàmm ci rajo UCAB rajo université Cheikh Ahmadou Bamba kaddu gi di bawoo file ci Touba Ndam ngeen ñuy teewlu ci bande FM bi ci 103.5 waaye fépp it foo leen ne ci àdduna ngeen mën ñoo teewlu boo leen defee ñetti www.sunufm.com xibaaru digg bëccëg gi. Groupe de communication, Université Cheikh Ahmadou Bamba. ni ñu leen ko junjee woon ci bopp xibaar yi lañu koy door rek màggalu Kazu Rajab gi ñuy waaj jamono ji gannaaw ba ñu amalee CRD amal ab CDD amalub CLD démb nag lañ doon amal réunion d'évaluation di xool ana fu ñu toll rek ci wàccaay réunion boobee nag ñu doon amal ki ko jiite woon di Amidou Diop di préfet Mbacké ba ñu ca pare nag yëkkati na ay kàddu di leeral fañ ca toll ak matukaay yu fas nañ koo jël ci màggalu ren gi Amidou Diop di préfet Mbacké ay kàddoom ñaan doo teewlu ko. ñu ñëwoon tey pour defar li ñuy tuddee évaluation préparation magal bu Kazu Rajab nga xamee ne ñoo ngi ko prévoir le 17 février muy ajuma bi nga xamee ne que mooy ñu ñëw incha allah mu nekk événement bu mag ba nga xamee ne que moom la ñuy préparé nga xamee ne réew mi yëpp dinañ fi mën a yëgse ci réewum taalibe yi mu laaj nag participation acteurs yëpp notamment acteurs administration mais également yeneen acteurs yi nga xamee ne que ñoom ñoo nekk ci dëkk bi ñu defoon nag ci bi ñuy préparer événement bi ñu def ci li ñuy tuddee benn CLD nga xamee ne sous-préfet moom moo ko piloté ak beneen réunion ba nga xamee ne amee na fële ca Diourbel muy CRD nga xamee ne gouverneur de la région moom moo ko jiite woon ci biir loolu mu amoon ay ya nga xamee ne que comité d'organisation bi laajoon na ko pour mën a bés bi mais également ay engagement ya nga xam ne service yi maanaam service technique yi jëloon nañ ko pour vraiment ni ñuy participer ci bés bi ñu mën ci gis ci secteur santé lépp li nga xamee ne que mooy point mobile avancé mais également lépp da nga xamee ne que ci wàllum médicament wala personnel ñoom
par rapport ak engagement yi ñu jëloon yëpp dinañ ko mën a def mettre en œuvre également avec la participation de la Croix-Rouge nga xamee ne que ñoom tout le personnel dañ ko mettre à disposition pour vraiment accompagner les services de santé pour mën a benn dispositif bi mu mën a mucc ayib li nga xamee ne que moom moo jëm ci wàllu sécurité également mu nekk lu am solo parce que muy sécurité sanitaire surtout waa service d'hygiène ñoom it jël nañ leur disposition ba li nga xamee ne que moom mooy traitement des domiciles def nañ ko ba pare léegi peut-être lii nga xamee ne moom nañuy def mooy saupoudrage bu ñuy def dans la ville à partir du mercredi 15 nga xamee ne que dañuy saupoudrer dëkk bi pour mën a rendre effectif li nga xamee ne que moom mooy li ñu waroon a def. beneen bi muy la sécurité avec la police ñoom aussi tout le dispositif nañ ko mettre en œuvre te it dinañ defar li nga xamee ne que moom mooy plan de circulation ba nga xam ne avec le comité d'organisation dinañ ko partager pour mën a wax ñi nga xamee ne mooy pèlerins yi plan de circulation bi ñu maintenir fii pour mën a faciliter démarche dëkk bi et également gën a mën a sécuriser zone yi. Gendarmerie également la même chose nga xamee ne ñoom jël nañ les dispositions pour lépp li nga xamee ne que mooy contrôle routier wala contrôle dispositif yi nga xamee ne moom la ñuy def ci domicile militaire yi ñoom it jël nañ les dispositions pour mën a def loolu. sapeur pompier yi ñoom aussi lu ci dem ci grande cuisinière également sécurisation autour de la mosquée ak biir mosquée bi yëpp ñoom jël na déjà leur disposition. Donc sur le plan sécuritaire daal tous les services de sécurité de défense et de sécurité maanaam jël nañ seen matuwaay pour mën a satisfaire li nga xamee ne mooy besoin bu comité d'organisation. ci mbirum ndox ak assainissement mbirum ndox moom disposition yi jël nañ ko parce que li nga xamee ne que mooy 12 forages yi nga xam ne ñoom ñoo gën a impliqué ci màggal bi ñoom ñëpp ils sont fonctionnels et que yeneen disposition dinañ ko jël pour mën a yokk ndox mi maanaam muy ay camion wala muy ay bâche à eau OFOR jël na encore engagement pour mën a mettre à disposition lépp li nga xamee ne que moom la comité d'organisation bi laajoon pour mën a satisfaire vraiment la demande. yeneen yi nga xamee ne que mooy entretien yenn kii yi nga xamee ne dañuy dem def baisse de débit mais yooyu forage yooyu impliqué wuñu directement ci mën naa wax ne que màggal bi mais entretien yooyu dinañ ko def pour mën a relever les baisses de débit et également yi nga xam ne ñoom nekk à l'arrêt ñu mën ko réparer dans les meilleurs délais. Par rapport à l'assainissement moom li nga xam ne moo doon engagement ONAS mettre à disposition des camions ONAS mettre na à disposition 5 camions également pour 5 jours def nañu liggéey bi et liggéey boobu it maire bi mu ngi koy compléter ak camions yi mu mettre à disposition et loolu dinañ ko wéyal ba nga xam ne que besoin yëpp dinañ ko mën a satisfaire. beneen bi muy par rapport à l'énergie muy Sénélec bépp li nga xamee ne que mooy engagement Sénélec ñoom déjà jël nañ seen disposition te engagement yi ñu jëndoon vraiment satisfaire nañ ko. Toujours dama ko fàtte woon sànq ci assainissement muy ICG également ñoom aussi ñoo ngi jouer leur partition ci mbir mi par rapport au nettoiement ak également yenn zones yi ñu mën ko di setal. beneen kii bi muy lu jëm ci mbiru élevage maanaam li nga xamee ne mooy saytu jur gi mais également li nga xamee ne mooy yàpp bi ñu xam moom la ñuy ndawal bi ñuy utiliser ñoom déjà jël nañ leur disposition et dispositif bi à partir de mercredi dañ ko def aussi bien ci daral yi mais également ci kër kilifa yi nga xamee ne kër am na yooyu. Commerce également dina veiller di ñu tuddee bon approvisionnement du marché déjà ñoom contrôle qualité bi déjà commencé nañ ko depuis semaine bi nga xam ne que moom moo passé dinañ def aussi li ñuy tuddee contrôle des prix mais également approvisionnement bi marché bi dinañ ci veiller
Sonatel moom dina jël na ay engagement par rapport ak amélioration qualité réseau bi également li nga xam ne moom la comité wi demandé ñu accompagner ko ci pour vraiment magal bi mën a jaar dans d'excellentes conditions. Amidoune Diop mooy préfet bu département bu Mbacké ndaje moomu nag wala boo kàddu yooyu nag mu ko doon yëkkati démb ci ndaje mi ñu doon amal rek jagleel ko évaluation gi maanaam fi ñu toll ci wàccaayu màggalu Kazu Rajab bi doon taataan ay kàddoom nag di soxna Ndeye Awa Sambit taataan ay kàddu yi ki la di Serigne Ahmadou Badawi Mbacké moom Serigne Fallou moom lañ dénk wàllu communication gi di jokkoo gi ci màggal gi moom itam yëkkati na ci ay kàddu delsi ci wàccaayu ak solo màggal gi Serigne Ahmadou Badawi Mbacké ay kàddoom ñaan na doo teewlu ko. bis bi nag doon bis bu am solo boo xam ne dañ ko war di wax sax bis bu set ndax alquranul karim la alquran moom dama jégalu sax baatu sàppi kenn ñi mu ko ci wax bis bu set ñu jàng fatiha ay yoon ci julli te loolu fàttali la wa dakkir fa inna dikra tanfa'ul mu'minin dakkir in nafa'ati dikra kon ñu fàttali nag bis bu màgg la di bis bu tedd bis boo xam ne borom bi subhaanahu wa taala daf cee teraloon soppeem ba di jaamam ba di yonente bi sallallahu alayhi wa sallam reñaane ko jëre ko masjidil haram yóbbu ko masjidil aqsa waaye yéegal ko nag ca déeneem yi mu dem ba fa ko soob mu won ko fa la ko soob jox ko fa la ko soob déey ko fa la ko soob waaye jox ko sëriñ boo xam ne moom na lu indaalee moo tax léegi bi waxtu julli jotee ñu ne nañ joxe waxtu yi ndax ci fàttaliku buñ ko mënoon a wax anniversaire julli mooy tey te ki tax ñu daje fi muy Cheikh Mahamadul Fadil di Cheikh na Ahmadul Khadim dafa fonkoon jaamu yàlla boo wax ne lépp lu ngeen may defal bu waxtu wi jotee na ngeen bàyyi loola dem joxe farata yi misaal yu baree bari am na ci waaye bindal nu ko nag wa alam bi anna afdala taati salaatuna fi awwalil awqaati def naa ne béy boobu waxoon nañ ko daal dem joxe ji farata yi kon bis bii ñu di dëgmal si mooy bis bi nga xam ne ci la borom bi subhaanahu wa taala farataale woon julli waaye Cheikh Mahamadou Fadil denc Isra al Mi'raj nag alquran moo nu ko nett ñun ñëpp jàng nañ ko ci alquran waaye Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu moom itam nett nañu ko ci anam goo xam ne buñ ko ñemewoon wax dañ naan da ngay defe ne kii moom da ko fekke ndax na mu amee la ca xew ña mu romb kër yi ñu ko jox na ko borom bi subhaanahu wa taala def lépp dana ko bind ñu ko jàng waxtu wu ne sural amini maa al amini fawqa al amini bil asfiya qad xaasa safa min xiina asra bil jismi jahra bil imtiraay qad daata yusri min baadi sufri min di mabisi nga xam ne noonu la ko tuddee xat xaddamoo nga xam ne day mel na nag ñam doon romb nag waajahu waxtaramoo dari naqaay wa saada fihim wa baana anhum wa siina anhum baada saqaay lépp sëriñ bi nettal nañu ko ñun ñëpp di ko jàng kon bis bi dafa tedd am taarix boo xam ne alquran da ko indi Cheikh nan Xadim radiyallahu anhu leeralaat ko muy bisu jullit yëpp nag waaye Cheikh Mahamadul Fadil mi nga xam ne moo ci feeñoon ñu di ko ci fàttali di ko ci màggal di ko ci ñaanal di ko ci ziyaare moom itam doon koo xam ne dafa doonoon nit ñëpp amul woon li ñuy tudde xejj ak seen nit ku nekk rek yàlla mi ko bind la daan fàcc moom loolu sëriñ bi wax ne waraa fi kulli xalqin xaqa man xalaq tamit xadiisu sallallahu alayhi wa sallam boo xam ne sëriñ bi dañu ko leeralaat noonu la doon dund mooy bisu ñaan di bisu ziyaara di bisu bernde di bisu jokku mbokk di bisu fedd li kóllëre di bisu ñaanal way dawli di bisu jàng xasaayid yi nga xam ne lépp lu ñu nit ki mën a xalaat ci tudd yàlla ak màggal yàlla ak wéetal yàlla waaye tagg borom bi subhaanahu wa taala waaye ñaan tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak julli ci moom ak ñaan lépp sëriñ bi def na ko ci anam goo xam ne jàpp nañ ne mën nañu jàpp ne keneen ndox mi kon loolu bis bi dañ cee war a def mooy bis bi loolu rek moo ko tax a jóg waaye doon bis boo xam ne itam ñëpp dañ ko bokk te ñëpp nangu ne ñoo ko bokk ndax am na sax ay réew yoo xam ne bis boobu ñu ko defee ba ci suba su feet la cay doon Cheikh Ahmadou Moustapha Falilu mi nga xam ne moo ko taxawalal Cheikh Ahmadou Fadal daana am ay ndaw yu mu yebal bitim réew ñuy dem di fa màggali ji bis boobu bi waaye foofu am na ci réew yoo xam ne réew jullit buñ ko mësaan dem dañuy fekk ne ñoom bis bi buñ ko defee ba ci suba sa guddi gi ba ci suba sa feet lay doon kon bis la boo xam ne àdduna bi yëpp ñoo ko bokk. Sëriñ Ahmadou Badawi Mbacké ki doon taataan ay kàddoom nag di soxna Ndeye Awa Samb
jamono ji la nag ñuy wàcc recensement bi di wàññi gi ñu fas yéene wàññi askanu Sénégal fi la nag ci dëkk bu sell bi de Touba tamit ñu fas yéene fee ñëw ngir amal lu ni mel loolu yi nag waral ki la di Serigne Saliou Dieng di chef de village bu Boukhatoul Moubarak di ab dëkk bu nekk fi la ci Touba yëkkati ay kàddoom di dellu ci solo gu wàññi goog yi am na ko waaye tamit di soññ ay naataangoom chef de quartier ak chef de village yu bëgg na rek saa su ñooñu ñëwee ci seen i kër rek ñu yombalal leen mbir mi Serigne Saliou Dieng ay kàddoom ñaan na doo teewlu ko. Touba de saa bu ñu ko recensé ba ne li ma gëm mooy genn wàll ki tax duñ ko gis loolu mu am naa ci lu ma leer nañ waaye daal man sant naa ci yàlla baax a baax su doon ci man daana ko def ci soññee bi xanaa sàkk ci délégué de quartier yi ndugg ci askan xamal leen ni lii ñu def suñu njariñ la te maanaam ñàkk defit maanaam suñu pertement dong la ndax nag wax dëgg yàlla am na loo xëy daal mënta nekk bàyyi gi daal li fi saa borom def ci mbooloo nga xëy moo doon deuxième ville ci Sénégal buñ demee ba population di yemoo population benn département dong wax dëgg yàlla ñàkk a tege ci yoon la maa ngi sant mbooloo bi na ñëpp maata ci bind mbir mi suñu njëriñ la ñun ñëpp kon ñun ñëpp noo ko bokk nañ ci ànd nanu maata ci bind délégué de quartier maa ngi leen sant ñu dugg ci askan wi wax leen maanaam ñu bind it nañu ànd ko teey axul dal man de jamono yi may recensé ne ma dara recensé ku ma sa jël kër bu ma xëyee damay ñëw toog moo toogee ne la yow yaay kan wax sa tur wala kana fi nekk maanaam ma bind wut noonu da laa recensé woon li ma recensé woon lépp noonu laa ko recensé woon ginnaaw ba nag ñenn ñi dañoo tox waaye li ma gëm daal maa ngi sàkk ci délégué de quartier daal ak bu ko defee Boukhatoul Moubarak ñëpp nañ maa ci bind ndax Boukhatoul Moubarak kat su mu doon dafa leen taw suuf yoo xëy maanaam beneen village amu ko ñoo ngi déglu ci kàddu bi waaye daal su ma sañoon daal ñun ñëpp daañu maata ci bind yàlla suñu waroon defal taw ci ba Amadou Bamba. kooku ngeen doon teewlu kon di Serigne Saliou Dieng mooy chef de village su Touba Boukhatoul Moubarak di ab gox bu nekk file ci Touba. mbokk yéen a ngi wéy di déglu xibaar yi ci rajo UCAB rajo université Cheikh Ahmadou Bamba kaddu gi di bawoo file ci Touba Ndam ginnaaw bu ñu jógee ci loolu yi dañuy wax ci wàllu politique ñëwaat nag ci manifestation yi fi amoon loolu yi nag waral ñooñi Déthié Fall yi bokk ci parti bi di PRP yi nekk file ci Mbàkke yëkkati ay kaddu nee nañu nag manifestation boobu yi fi amoon nag lu njiik njaak autorités yi ñooy njaak ndax li leen waroon rek mooy daganal boobu yi manifestation loolu yi lañ ne buñ ko amaloon rek lu ni mel du am leneen tamit lu ñu xam ne nee nañu lii day delloo gannaaw démocratie dëkk bi bu dee nag jëm ci seen wàllu parti boobu yi tamit nee nañ ñu ngi fagaru rek ngir bu élection yi ñëwee rek ñu mën cee am lu am solo Ibrahima Goumbala bokk ci ñenn ci responsable yi jiite PRP ci Mbàkke ay kàddoom ñaan na doo teewlu ko. di ñaawlu événement yi am vendredi passé ndax loo xam ne lu waroon a moytu la loo xam ne waroon na bañ a am ndax li ko waral mooy ay citoyens sénégalais yoo xam ne bëgg a def seen i doxantu politique aussi bien pour le président Ousmane Sonko que le président Déthié Fall ak ñi composé coalition Yewwi Askan Wi yëpp bëgg a dem doxantu def seen meeting wala ñu def seen visite de proximité seen militant ni ko président Macky Sall di defee ci ay visitam ay tournée politique am ñooñu la ñu amee sañ-sañ également ñoom en tant que citoyen sénégalais defe ko noonu tam kon nag bu fekkee ne loolu nas nañ ko ba war ko bëgg ko def jaar fi war a jaar yëpp maanaam ci wàllu yëglu wax ndax parce que information ngay def yëglu autorités yi nekk fii donc waroon nañ ko mën a autoriser ba pare sécuriser ko da nga xam ne manifestation bi danañ ko def ku nekk ñibbi ci jàmm ak salaam ndax loolu mooy démocratie Sénégal modèle la woon ci wàllu démocratie ci Afrique yëpp modèle la woon ci wàllu passation du pouvoir ci Afrique yëpp kon loolu ñu amoon ci démocratie nag nañ fexe ngelawaay ba nga xam ne kenn duñu ko delloo ginnaaw ndax lii yëpp li ko war mooy pexe troisième mandat bi nga xam ne constitution bi permettre ko yaakaar naa ne lii lépp moo ko waral ba nga xam ne citoyen Sénégal bu jóg bëgg a organiser sa meeting wala bëgg a ñaxtu ñu loolu doo ko fi defee loolu yaakaar naa recul démocratique la ndax loo ci mën di waxit Ablaye Wade bi mu fi doon dem moom loo ci mën dégg bàyyi woon na fi au moins démocratie ku ne xamoon na amoon na ci réew mi liberté d'opinion liberté de la presse amoon na ci réew mi ku am la naqarit da nga ko ñaxtu ku bëgg a wax également la naqarit di nga ko wax ci jàmm ak salaam kon nag loolu te yaakaar naa président Macky Sall moom mbetteel la ndax moom exemple la en 2012 kenn du ko fàtte dañ ko bëggee sonal bañ ko bëgg ko écarter carrément Sénégalais yi seen bopp jugoon nañ sol seen tànk sol seen daal nekk wenn say topp ci ginnaawam xeexal ko ba yaakaar naa tey ji loolu moo ko teg fii mu toog mi président de la République kon nag loolu moom na fàttaliku loolu delloo la monnaie dañuy wax naar na fay xorom fexe na ba xam ne suñu doom yi jànguñu jour boobu di waroon a jàng ci école boobu yëpp dañu réquisitionné école yi logé fa la police gone yi jànguñ ndax lan benn sénégalais bu war a def événement politique gën boo xam ne bu légal la fu war a jaar jaar ñu ne ko doo ko fa defee te pendant ce temps yow yaa ngi koy def Tivaouane
yaa ngi koy def Thiès ñu mu la neexee sañ-sañ boobu nga am nag ñun jàpp nañ ne sañ-sañ bii la ñeneen ñoom également en tant que sénégalais ba war a mën taxaw organiser seen tournée politique ni ñu ko bëggee. kon li ko waral événement yi yëpp mooy président de la république ndax moom mooy gardien de la constitution moom mooy le chef de la police mooy le chef de la gendarmerie donc yu mel nii ñu ngi koy ñaax di ko fàttali 2012 rek li nga xam ne si nii bi ñu ko bëggee def ni ñu taxawoon ci wetam moom it ndaam gor ak kóllëre goo xam ne Sénégal yi li ñu ko jiwoon ci kóllëre ci gore ne lañ ko delloo nguur bu waree jeex mu jeexal ko ci jàmm ak salaam ki nga xam ne moo ko war a wutu mu wutu ko ci jàmm ak salaam. mu nekk lu metti lool parce que ay sénégalais ñoo fay liggéey am na ci yoo xam ne sax ay sénégalais ñoo ci def seen xaalis bu ñu demee bi yu mel ni am mu yàqu loolu lu metti la ci ñoom vraiment ñu koy déplorer di ko ñaawlu te loolu lu ko waral mooy li ma la wax léegi rek mooy njiitu réew mi nga xam ne moo war a ci jël les devants ci yu mel nii assurer la démocratie assurer la sécurité des personnes ak des biens ndax loolu wareefam la constitution bi moo ko jox wareef boobu noonu kon damay jàpp ne lii su amee rek ci moom la moom moo juum léegi ñu ngi koy ñaan mu fàttaliku yi nga xam ne fi mu jaar ba egsi fii war a mën a bii mën a amatee ñu mën ko moytu. démb ñoo ngi woon Sadio gis ngeen ko image yi ñoo ngi woon Sadio fa la nekkoon def nañ ci profité yi nañ ci installé ay cellules de base avec coordinateur communal muy El Hadji Guèye bi ko noonu kazaalika noonu lañ jàllee également Taïf defe ko noonu ma profité invité la jeunesse sénégalaise ñu toll ci war a voté nañ dem buñ ci jëlee liste électorale ñu inscrire jël seen carte téye ko ndax loolu kese moom mooy garant loolu bu ko defee buñ ca tollee en 2024 ñu changé régime bi comme ni ñu ko defee woon en 2012 ci jàmm ak salaam deret du tuuru bal du tàkk. kooku ngeen doon teewlu kon di Ibrahima Goumbala mooy ki jiite parti PRP bu Déthié Fall file ci commune bu Mbacké waaye bokk itam ci njiital parti bi file ci département bu Mbacké mbokk yi ci manifestation boobee Ibrahima Goumbala doon wax sax ci la ñuy des ndax boobee manifestation jamono ji arrêté nañ ci juróom benn fukki nit ak juróom-ñeent yu jamono ji la nag defeere nañu leen foofee ca njaareem ana nag kañu leen defeere ak itam mbir ma na mu demee ki ñu ciy ñëwaatal di Pape Saer Mbaye ñu àndandoo teewlu ko. seen lim toll na ci juróom-benn fukk ak juróom-ñeent ñoom lañu teg loxo ci jàppante yi amoon aljuma ji ñu weesu ci diggante takk der yi ak ñooñu Ousmane Sonko yi ñu bëri ci ñoom doon ay élèves ñenn ñi day ndongo daara ñi ci des doon ay ouvrier ñett ci ñoom ginnaaw bu seen garde à vue jeexee lañ leen teggi loxo juróom-benn fukk ak juróom-ñeent ñi la yoon teg loxo Omar Sow sàmmkat la fukki at ak juróom-ñaar la am Abdoulaye Diop Baye Mor Gueye di élève nekk ci classe 3e feeñ jamono ci atum 2007 Baba Thiam Maguette Niang Mam Mor Diop Adama Dioum Elimane Diop Ndongo Samb Ngagne Diba Ablaye Sarr Cheikh Seck Makhoudia Mbeng Bada Diop Mamor Thioune Cheikh Diop Bàcci Sow di élève am fukki at ak juróom-ñaar Sidi Ndiaye Anne Mam Góor Ngom Fallou Fall Ndongo Kan Abdou Salam Ndiaye Mam Baba Thiam di penturekat feeñ jamono ci atum 2005 Modou Diouf Cheikh Ndong Serigne Assane Mbacke Ateex Soxna Diop Djili Sow Abdoulahat Mbacke Abdoulaye Touré Cheikh Ndiaye Serigne Makhtar Diop Fallou Mbaye Mam Thierno Gueye di boulanger am fukki at ak juróom Djibi Mbaye di élève gane jamono ci atum 2005 Birane Fall di carreleur am fukki at ak juróom Mourtala Faye di tailleur feeñ jamono ci atum 2005 Bara Sey Khadim Faye Serigne Talla Matar Konté Amdi Samb di élève feeñ jamono ci 2006 Daouda Sall Fallou Mbaye Ahmed Diallo Mbaye Niang Badanguer Mamadou Baylo Balde Mamadou Mbaye Khadim Diop Fallou Ndiaye di mécanicien feeñ jamono ci atum 2005 Mamadou Ndiaye Tafa Cissé Pape Thiam Massayer Thiam Dame Sène Djibi Dieye Omar Diagne Déthié Faye El Hadji Alpha Sow Pape Ayplo Fallou Diène Bouña Koné Mamadou Faye Khadim Gueye Fallou Niang Ousseynou Thiam ak Mama Diop di ndongo daara feeñ jamono ci atum 2006 ñoom juróom-benn fukk ak juróom-ñeent yi lañu tegoon loxo ci jàppante amoon ci diggante ñooñu Ousmane Sonko ak takk der yi ci fàttali bokk ca Serigne Assane Mbacke Ateex mu lim nañu ko ci biir ñoom ñooñee ci fàttali
ñett ginnaaw bañ leen jàppee ci bi seen garde à vue jeexee lañ leen teggi loxo. élèves yi nekk ci Mbàkke di yëkk seen kàddu di xamle ne fas yéene noonu banque seen loxo ñetti fan yu duñu ko fas yéene jàng lanu bëgg mooy ñenn ci seen moroomi ndongo yi yoon teg loxo lanu bëgg ñu bàyyi leen lan mooy xaar ñii ñu teg loxo ci jàppante yi amoon bu ñu sukkandikoo ci ñenn ñu seen xam-xam màcc ci wàllum yoon ñu ne bu sàggantul ñenn ñi mën nañ cee tëdd ba juróom benn weer seen ëllëg ñoom ñooñu ñu teg loxo dinañ ko xam ci àllarba ji ñu fas yéene taxaw ci kanamu yoon. sant ko gërëm ko Pape Saer Mbaye moom mi ñu doon ñëwal ci ñooñi kon ñu jàpp noonu ñu mu ko waxee kon di juróom benn fukk ak juróom-ñeent yu jamono ji la nag defere na leen waaye ci ñooñi tamit ñu gis ne ay elaw ak ay elaw ñi ngi ci mbokk yi ñaari waxtu ci bëccëg fegg na juróom fukki minute ak ñeent ca commune bu Tooki Gaar jàpp Nebbe di ay gox yu nekk ca Njaareem ñu wéyandi ci xibaar yi. rajo UCAB FM 103.5. ca foofee la ñuy dem di commune bu Tooki Gaar ndax askan wa dëkkee ca dëkk yooyu di Nguñik Cabax ak Ndaayaan ak Seban di ay gox yu nekk foofee ca commune bu Tooki Gaar nag yëkkati nañu ay kàddu di yëglu nee nañu nag ay jafe-jafe yu méttee métti la ñuy jànkonteel ndax seen gox boobee du dara lu fa am du ndox du courant loolu yi nag waral ñuy xam ne ñaari weer la ñu may kilifa yi rek ngir ñu taxaw leen lu ko may rek danañu organiser ab doxum ñaxtu waaye leneen lu ñu xam ne tamit nee nañu dàquñu sax ba defub déclaration génn coalition bi di Benno Bokk Yaakaar ka doon wax ci seen tur di Bouna Bassirou Ndiaye ay kàddoom ñaan doo teewlu ko. maa ngi tudd Bouna Bassirou Ndiaye dëkk ci village Nguñik Layti doon benn ci village yi nga xam ne ñoo fi tase tey muy juróomi dëkk yoo xam ne tey dañ fi tase pour ñaxtu li nga xam ne mooy mbirum courant bi nga xam ne tey jàppoon nañ ne maanaam mooy li nga xam ne moo gën a doon yitte pour ñun pour l'instant su passé ndox mi nga xam ne am nañ ko. parce que seetlu nañ ne boobu ba tey courant baa ngi dugg ci fi nga xam ne moom la président vision bi nga xam ne la président am mooy que dëkk yëpp am courant ñun aussi ñu doon. tey dëkk boo xam ne dafa bokk ci Sénégal mais soo seetloo mën nañ jàpp ne tey ba fi président toogee ba tey léegi bientôt plus de 10 ans mënuñoo wax ne lii dugg na ci dëkk bi boo xam ne suñu inter la boo xam ne tey dañ koy jëfandikoo mu doon foo xam ne fii mooy ci Nguñik Layti Nguñik Miñaan ak Ndaayaan Jabax ak aussi Godagen voilà mu doon loo xam ne tey suñu waxee tey que président dafay remporter ay élection au niveau du département c'est grâce aux zones rurales maanaam ñun ñi nga xam ne ñoo dëkk ci àll bi te seetlu nañ loo xam ne dañ koy joxe ñun dañ ciy mujjee te loolu jàpp nañ ne peut-être que su amee mën na ñun aussi maanaam béykat bi amul lu dul carte électeur am bi nga xam ne tey mën na dem ba jour ba nag moom itam mu jàppale ki nga xam ne da ko yaakaar ci moom mu jàppale ko ëllëg fii ak ay fan courant bi nga xam ne boobu ba tey ñu ngi jooytu di ko jooytu lu ma fukki at ñu koy jooytu mu war fee ñëw parce que courant bi à vrai dire dañoo wër dëkk yi ñu wër fii même pas 500 mètres courant yaa ngi fii loolu aussi ñu ciy félicité président bu baax a baax mais dafa jot aussi ñun ñu jot fii ak 2 mois boo xam ne gisuñu benn réaction boo xam ne jóge na ci état bi dañuy organiser benn marche woote fi village yëpp xam nga tey village soo gisee fii ay seen représentant moo fi ñëw mais dañuy woote village yëpp annoncé suñu démission ci Benno Bokk Yaakaar ne jàppaleetul ñu leen ba ñu xam ne ñun ku ñuy jàppale la ñuy jàppale soo seetloo dëkk yi fii ci commune Tooki Gaar maanaam mënuñ fi wax ñoo xam ne tey dañuy yëngu ci privilège yi nga xam ne mooy indi nañ ko muy xëyu ndaw yi à chaque fois suñu seetloo suñu amee lu ñuy joxe loo xam ne intérêt la maanaam day jëm au niveau de la commune de Diourbel suñu soxlaa nag ñu leen votel ak ñëpp ñu ñëw fii ñu jàppale leen te nag mënuñoo jàppale koo xam ne du ñu jàppale nag voilà si loolu passé aussi amoon nañu fi aussi lu ñuy jooytu mooy affaire mbalit mi nga xam ne chaque jour dañuy saxaar di dugg ci dëkk bi parce que dafa doon loo xam ne ay feebar rek la ñu fiy indil. Depuis 2014 les villages de Ndayane et de Nguñik dañ leen a sélectionné woon ci programme électrification rurale boobu ba léegi gisuñu seen bopp ci loolu te ba léegi ñu ngi toog di xaar te bokk na ci village yi nga xamante ne ñoo gën a rëy à part la village fi nga xamante ne foofu la commune bi nekk soo xoolee tey village Ndayane mooy 2e grand village bi nga xamante ne mooy moo ëpp ci commune bi soo génnee le village de Tooki léegi Nguñik soo ko boolee moo ëpp yeneen village yi pourquoi jusqu'à présent village yooyu mënuñoo am courant loolu dafa doon loo xamante ne suñu mébét la parce que mënuñoo dem sans courant suñu élèves yaa ngi nii fii lañ jógee di jàng ji lycée Ndayane ak seemi ne ci biir suñu ñëpp see bi sondeel la ñuy taal wala ñuy seen panneau solaire yi su faible dootuñ mën a jàng te loolu day impacté ci seen njàng. li sama collègue bi wax Ibou Faye muy équité sociale parce que mënuma concevoir courant bi wër ñu ndombo te ñuy bokk ci askan wi di fay di bokk am les mêmes droits que les autres te mënuñoo am courant loolu bëgg nañ ñu indi ci saafara vraiment.
kooku ngeen doon teewlu kon di Moustapha Touré dëkk ca dëkk boobee ka ngeen njëkkoon teewlu nag kookoy Bouna Bassirou Ndiaye moom it di yëkkatee kàddu rek loolu ñuy sàkk mooy noonu ñu leen ko waxee muy ay jafe-jafe yu ña ngi koy jànkonteel ca seen dëkk boobee di Nguñik ak Ndaayaan ak Xaban di ay dëkk yu nekk foofee ca commune bu Tookigaar mbokk yi du ñu jógee Njaareem ak Tookigaar dañuy barastiku ñëwaat fii ci dëkk bu sell bi la Touba ndax ay fan a ngi nii kat borom wata yeeg ñu yore moto yeeg ñiy jëfandikoo essence beeg ñi ciy liggéeyee ay jafe-jafe la ñuy dund ñoom kat nee nañu mënatuñoo gis essence bi ci station yi koy jaay loolu yi nag lañ xam ne gàllankoor dëgg la leen jural ndax jamono ji seenub liggéey mënuñu koo def loolu yi nag waral ñuy yëglu ñenn ca ñoom seen i ay kàddu ñaanandoo teewlu leen. Abdou Karim ñaalaati non aw ma essence nag essence moom manqué na lool lu mat 2 jours nii mënuñu am essence waaw xaw ma ni mu demee nii moom mais essence moom manqué na lool moom. ci luñ dara te ci la ñuy dox suñu activités yi yëpp nag suñuy liggéey lépp ci lañ koy dox mënuñu am essence moom. bu baax bu lu ñu ci dimbale ñu jël de ñu ci dimbale moom ñu jël wax dëgg yàlla am soxla nañ ko lool nag moom. gars yi suñ toll nii peut-être mën nañoo ne grève benn wala xaw ma nu mu demee nii daal mën naa am mais suñ toll nii moom soxla nañ ko lool moom. dama ñu dëkk ñu xam nga yaa ngi gis nii damaa fekk nii ma toog sax moom essence dama ko wër ba sonn depuis démb ba léegi nag. peinture laay liggéey. waaw dem essence il faut que ñu lance essence. démb ba tey ñu ngi nii rek fi la njëgee Elton lañ njëgee essence nañu dox léeg-léeg Mbàkke tey suba Mbàkke laa jógee essence. ci ñaari fois laay jógee dem ba Elton jógee essence te du yor na tey suba ma xëyee Mbàkke laa jógee essence doo ko ñëw fii dañu war bëgg a door ba essence te du yoon moom gars yi moom ñu ñëpp moom war nañu gars yi ñun moom dañoo yàqal ñun ñuy liggéey ci peinture bi ak ñiy jaay ñun la yàqal waaye boon dimbal daal affaire yi gën a ñëwaat daal mooy xéwal bi moo ñu baare de soo ngaa dem na nga jël nga yónnee fee doo ko ñëw dañ ci mën a dimbal daal dimbali ñu. Mamadou Diop chauffeur taxi Diop. ma ne metti na trop si ñun de ñun chauffeur yi ñun ñuy liggéey moom metti na si ñun trop di wax nag état mu xoolaat ñu bu baax parce que transport mooy doxal lépp bu transport amul moom dara du dox mu ngi mel ni ceeb ak diw rek saa yu ñu xëyee dañ koy wut oto yi nag noonu la demee comme que ci la ñuy tedd ñun chaque jour nañu gëstu bu baax nga xam ne ñun waa Touba amuñ dara lu dul transport. waaw dëkk bu toll ni Touba amul essence. waaw mais gasoil bi ñu ngi ñaan mu wàññi ko de. waaw mu wàññi prix bu baax parce que 100 francs yi mu ci yokk moom bëri na moom mosuñ koo gis ay 50 lañ doon gis ay 25 ay 30 francs mais essence nii jikati 100 francs teg ko ci xoolal 20 litres gasoil di jar 15 100 au lieu que 13 100 15 100 2000 francs loolu métti na trop. ñooñu di askan wi nekk ci diggante Touba ak diggante biir dëkk bu sell bi la di Touba noonu ñu leen ko wax nag muy essence bu jamono ji mënatuñu ko gis ca jaayukaay yi nekk file ci Touba loolu yi nag waral ñuy yëglu mbokk yi kon àgg nañ ci pàcc gi mujj ci xibaar yi muy li ci yéenekaay yi ñu ci ànd ak Pape Sayer Mbaye. UCAB FM. li gën a fës ci yéenekaay yi. Pape Sayer Mbaye. similo wàllum politique bi ràññeeku na loo ci yéene kaay xëy di fësal ne ab benn bataaxal doon lettre boo xam dañ ko adressé ñi nga xam ne ko ñoo di waa société civile mu doon rek mbir yoo xam ne kon ña ngi cay dëxëñ lu jëm ci wàll que lii di nguur gi fi ne ak na nga xam ne kon noonu lay jëfandee yéene kaay bi xëy di xam ne ci courrier boo xam ne kon dañu ko jébbal ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di kuréel yi taxaw di xeex ak yelleefu doomu aadama waa bureau national bu Pastef yéene kaay bi xëy di xamal ne rek ñoo ngay naqarloo ko ñaalu taxawaay bi nga xam ne kon nguur gi def na ko jamono ji yéene kaay bi dañu xamal ne jàpp gi nga xam ne kon ñu bëree bëri dañ leen ci teg loxo te daanaka tegul fenn waaye tam tëj gi nga xam ne kon moom lañ tëj ñenn ñi nga xam ne kon dañ leen sëkkatal di leen harcelé ko xupp su naataango yi di xam le ne ñoo ngi koy naqarlu ci bataaxal bu xaatim nanu ko faat gi nga xam ne kon ñenn ci ay militant dañ leen ko cay faat fitna ju ñu bëree bëri nag ña ngi ko cay njort su naataango ñoo xëy di xam le ne loolee la ñuy ñaawlu bokk na ca leneen loo xam ne kon naqarlu nanu ko ca rek mooy te rek marché gi nga xam ne kon daanaka yëngu boo xam ne kon bëgg nañu koo teg rek ñu gàntal leen ko yéenekaay bi xam le ne lii bokk na ci li nga xam ne kon ñoo ngi ko cay naqarlu vox populi yéenekaay ci bataaxal bu gudd bi nga xam ne kon waa Pastef ñoom jot nañu ko caa def yéenekaay bi boo xëy di xamal rek ne Ousmane Sonko ñamu àndal Birane Souleye Diop ma nga ca biir bataaxal ba di ci yëkkati ay kàddoom ne nag singali gi nga xam ne kon nguur gi da leen ko singali dañu bëgg mu dakk naka ci rawatina naka ci li nga xam ne kon moom lañu taxawee ci wetu Ousmane Sonko ak li nga xam ne kon fàtt nañu ko ca yéenekaay bi di xam la ne présidentielle 2024 yi nga xam moom la ñuy waajal képp ku ci bëgg a gàllankoor ci Ousmane Sonko loole nag du neex benn ndax duñu ko nangu ci néew duñu ko nangu ca ne ci bataaxal bu yéenekaay bi moo xëy di xamal ne waa
Pastef ñoom nag ñu ngi ko jébbal kuréel yi nga xam ne kon ñooy xeex ak yelleefu doomu aadama lañu bëgg rek mooy lu jëm ci wàllu ko fitna ji nga xam ne kon mooy am ci biir réew mi ñu teel cee wax balaa rek muy jéggi dayoo ndax kat nee nañu lii di nguur gi ak ni nga xam ne kon noonu lay doxale ci seen kaw duñu ko mën a nangu bés bi le jour yéeni kaay moo xëy duñu ko jottali Pastef yéeni kaay bi di xam le ne bëggul rek yam ci li nga xam ne kon moo di xeexu mbedd mi dafa bëgg rek ñoom parti Ousmane Sonko beeg ñu àndal lépp loo xam ne kon jëm na rek ci wàllu ko fitna ji juut ay seede ci li nga xam ne kon mooy kuréel yi taxaw di xeex ak yelleefu doomu aadama ngir rek ñu mën a xool li nga xam ne kon moom la nguur gi di jëfee ñu teel caa wax ngir rek mbir ma dakk ci kuréel boo xam ne kon daanaka juróomi xët la doon 5 pages yoo xam ne kon bureau politique bu Pastef génne nañu ko yéen kaay bi di xam le rek ne bokk na ci li nga xam ne kon moom la ne def ci seen permanence gi nga xam ne kon léeg-léeg ñu dugg fa caxatee ko waaye tam du jëm ci wàll que li nga xam ne kon moo di ab campagne boo xam ne kon dañ leen di susal la ko waxal lépp loo xam ne kon doon na lu leen di yàqal yéen kaay bi di xam le ne li nga xam ne kon moom la ñu yëkk teg ko seenu der lañu bëgg mu dakk nee nañu jamono ji xupp gi ak xooxatal gi lañu bëgg mu dakk ci li nga xam ne kon moo di doxale nu nguur gi nga xam ne mi ngi koy jëm fi ci seen kaw Sud Quotidien yéen kaay di xam le rek nag ñii di waa Pastef yóbbu nañu ci kanamu société civile li nga xam ne kon moom moo di nguur geeku doxal yi lañu bëgg rek mooy ñu teel cee jóg te teel cee wax ndax naka fi mu toll nii sonal nañu lool seen ay militants ngi jàpp gu métti gi nga xam ne kon kenn ku ci ne ñu ngi lay téye di la yóbbu ca ndungu siin yéen kaay bi di xam le ne jamono ji kay kuréel yi yore wàllu xeexu ak yelleefu doomu aadama kon nag ñii nga xam ne ko ñoo di waa Pastef ñoo àndal woon nañ leen ne nag mbir moom nañ ci def abit teel cee wax balaa nag muy jéggi dayoo ba tey lu jëm ci wàllu ka lii di Pastef libération yéen kaay ma ngay xam la ne ginnaaw manifestation bi nga xam ne kon dañu koo tere woon foofee ca Mbàkke juróom-benn fukk ak juróom ñoo xam ne kon teg nañ leen loxo yéen kaay bi di xam la ne bokk na sa ñeent ñoom ay élèves yoo xam ne kon defeere nañ leen ni ki ci altine ci parquet ba ci wàllum politique ba tey enquête yéen kaay ma ngay xam la ne jamono ji kay ñi ànd ak Benno Bokk Yaakaar doon seen ay alliés fi mu toll nii nag daanaka ci xiini mii ni goo xam ne nekk nañu ko ca yéen kaay bi di xam la ne 2024 day ñu ngi koy waajal waaye nag benn ak ay ñoom doon nit ñi xam ñoom dañu àndal nag ñoom fi mu toll nii ñu bëri nag ña ngay tàmbali nag di feeñal seen taxawaay ba tey lu jëm ci wàll ka ñàkk leer goo xam ne kon xamagun fan la ñuy taxawee ci wàllu candidature bu président Macky Sall yéen kaay bi di xam ne na parti alliés yi doon parti yi nga xam ne kon ñoom ñoo nekk ci biir Benno Bokk Yaakaar ñoom nag fi mu toll nii kenn ku ci ne yaa ngi taxaw di xool lu jëm ci wàllu ko taxawaay bi noo cee def waa parti socialiste yéen kaay bi ne nag door nañ ci aw waxtaan waaye tam ñii di xam kon ñoom ñoo di waa LD ñoom nag ña ngay yëkkati seen ay kàddu di sampi laaj ñii di secrétariat général bu AFP bu Moustapha Niass yéen kaay bi ñoo xëy di xam ne ñoom ña ngay gën a dëggal seen ànd ak seen bokk ci biir Benno Bokk Yaakaar doon coalition bi nga xam ne kon jiitu président Macky Sall moo ko jiite yéen kaay bi di critique moom la tey xelam dëggantaan mooy ëllëgu politique bi nga xam ne kon moom lañ nemmee ko ci biir réew mi yéen kaay bi di xam ne nag fi mu toll nii li nga xam ne kon moom mooy xëy ci aw sawara day neexul benn yoon ci li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko taxawaay bi mandat bi nga xam ne kon président Macky Sall ndax dana ko wut wala du ko wut te kenn xamagu ci dara yéen kaay bi ne lii nag bokk na ci li nga xam ne kon moo nar a xam ba taal bi su naataango ba tey di xam le rek ne jamono ji kay li xeeñ ci biir réew Sénégal neexul dara ndax réew mi dana am ak dal bii coog mbaalo gi nga xam ne kon gis nañu ko ci diggante ku jegee nguur gi yéen kaay bi di xam le nekk ne loolee bokk na ci li nga xam ne ak mbañeel goo xam ne kon dañu ko gis ñooñu politique yi bañante ko ci seen biir te nag kenn ku ci nekk rek yaa ngi jéem a fexeel sa morom su naataango di xam ne loolee ndax dana doon jàmm ci biir réew Sénégal yéen kaay bi xëy samp laaj ba l'observateur yéen kaay la ko ñor bokk na ci wàllu kaaraange yoon doon sécurité routière ba tey ma ngay wax ci jamono ji li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko ñaar fukk ak ñetti dogal yi nga xam ne kon nguur gi jëloon na ko ginnaaw accident bi nga xam ne kon moo amoon ca 6 kilos su naataangoo xëy di xamal ne daanaka na boo koy xool lu jege weer donc naka mbir mi ba nit ko taxawale ak léegi waaye nag lépp dafa mel ne fi mu toll ni tàgga témbe na su naataangoo yi del si kay di xam ne nag fi mu toll ni Sénégal moom bu mbir jógee ñëpp jógandoo ca waaye nag lu jëm ci wàllu ko matuwaay yi dafa mel ne fi mu toll ni tàmbali nañ sax xaat di ko fàtte accident yi nga xam ne kon gis nañu ko ci wàllu ko yoon yi yéen kaay bi di xam le rek ne lim bu takku di ca faatu tax na nguur gi woote woon ci ab jotaay ba jëloon ci ay matuwaay yooyu nag indi woon fi ak fitna ak gerew boo xam ne amoon na fi waaye nag boobaa léegi dafa mel ni fi mu toll ni nag mbir mi ñoo ngi koy bëgg a fàtte la solo yéene kaay moom xëy na ci xëtam bu njëkk dellusiwaat ci li nga xam ne kon mooy kàddu yu bindkat bi doon Cheikh Hamidou Kane ci wàllu waxtaan woo xam ne kon jot na ko séq ak moom ki nga xam ne kon moo bindoon livre bi doon aventure ambiguë moom nag kii di Cheikh Hamidou Kane ma nga yëkkati ay kàddu ci yaakaar gu mag goo xam ne kon am na ko ci biir réew mi waaye tam ci toppi gu koo xam ne kon moo ko ci séentu ne nag fi mu toll nii nag lu jëm ci wàllu ko taxawaay pour réew mi ci wàllum koom ak démocratie ak benno boo xam ne ko ci biir réew mi nee na loolee doon loo xam ne kon du mën a ñàkk faawut kenn ku ci ne am ci rek taxawaay boo xam ne kon danga ko ci def yéenekaay bi di xam ne de bindikat bi moom moo xaatib lu nu mel Dakaractu.com yéenekaay bi nekk ci internet bi moo xëy dinu xamal rek ne jamono ji lu jëm ci wàllu ko manifestation yi nga xam ne kon moo amoon ci dëkk bu sell bi di Touba Dakaractu.com nekk ci internet bi xëy nag duñu fësalal ab bataaxal doon liste bi nga xam ne ñëpp ñu jàpp doon juróom-benn fukk ak juróom-ñeent ñoo xam ne kon jàppoon nañ ca su naataango xëy di samp ci ay laaj ne nag ñi nga xam ne kon ñoom lañu jàppoon loole nag li jëm ci wàllu wi ñoom ñooy ñan waaye tam lan
moo leen mën a fekk ci wàllu jàpp gi suñu naataango yi xëy di xamal ne boo sàggoontu day ñenn ñi juróom benn weeri kaso mën nañ ko caa tëdd yéene kaay bi xëy di lim seeni tur kenn ku ci ne la nga xam ne kon mooy jëm ci wàllu jàpp gi nga xam ne kon jàpp na la rek suñu naataango di xam ne rek ñett ci ñoom bokk na ca nag ñoo xam ne kon bàyyi nañu leen ginnaaw ba seen garde à vue jeexee yéene kaay bi xëy di xamal ne Serigne Assane Mbacké ateex ma nga ca biir waaye tam ay élèves ay ndongo daara ak ñeneen ñoo xam ne kon ay ouvrier ñoom ñëpp jàppale nañ leen ci wàllu ko mbir moom la suñu naataango yi di emedia.sn suñu naataango nekk ci internet bi ba tey ma nga ca mel ni ko mbir mu doon jàpp goo xam ne kon jàpp nañu ko cant goo xam ne kon moo doon am ci Kër Massar am nag musiba mu fu mu jàmm am kuñ ca faat ka ñu jot ne moo def njombe ga yéene kaay bi di emedia.sn ne nag teg nañu ko loxo chambre d'accusation lu jëm ci wàllu que li nga xam ne kon moom moo di yóbbu gu bëgg nañ kaa yóbbu Ousmane Sonko lu jëm ci wàllu wali suñu naataango yi xëy di xamal ne nag ay avocat am ña ngay jéemi pexe lu jëm ci wàllu ko taxawaay ba ña nga ca ñoom avocat Ousmane Sonko yi ña nga woon ca chambre d'accusation nekk ci talaata ji ngir rek jéem a xool lu jëm ci wàllu ko këy ba nga xam ne kon moom lañ bu dugal ngir rek ñu nii la lu jëm ci wàllu taxaw boobu suñu naataango yi di xam le ne fi mu toll nii nag mbir ma ñoo ngi ko cay waxtaane ngir mën a xam naka la wànnante bi mujje ak ay gëtam jeexal ko IGFM.sn mi ñuy tàgge benn athlète boo xam ne kon xamoon nañ ko lool ci biir réewum Sénégal muy Ken Ndoye doonoon soxna soo xam ne kon ci wàllu athlétisme moom ràññeeku woon na ci lool ci ay ndam yoo xam ne kon jot na ko am ci biir réew ba ca bitim réew yéen kaay bi di fàttali rek ne triple saut en longueur waaye tam loolee nag defoon na ko ci taxawaay boo xam ne kon amoon na ko ci ay ndam ak ay raay yoo xam ne kon jotoon na ko ca am IGFM.sn duna xamal ne bi muy am ñeent fukk ak ñeenti at ci la wàccu liggéey mbokk yi nekkaay mbokk di dañu lëpp inshallah. UCAB FM li gën a fës ci yéene kaay yi. Papa Saer Mbaye. xibaar yi fii ci UCAB FM ak Mouhamadou Moustapha Ndiaye. sant ko gërëm ko moom Papa Saer Mbaye mi ñu doon jàngal li ci yéene kaay yi mbokk yi kon lii mooy li fi ruuse woon ci ay xibaar neskis ñu def ak fàttali ci li ci gënoon a fës. Groupe de communication Université Cheikh Ahmadou Bamba. bokkoon na li ci gënoon a fees ci xibaar yi ñu leen ko doon faram fàcceel ay fan yu néew des ngir ñu amal màggalu ko Kazu Rajab ginnaaw nag ba ñu amalee CRD CDD ak CLD démb nag lañ doon amal réunion d'évaluation bi ñu ngi ko doon amalee file ci Touba ci njiital ki la di Amidoune Diop di préfet bu Mbacké moom yi dégg ngeen kàddu yu mu fi yëkkati fa ñu toll ca wàccaay waaye tamit ki la di Serigne Ahmadou Badawi Mbacké ma ñu dénk jokkoo ga moom itam fa ñu toll ca wàccaay wa ak solos màggal gi teewlu ngeen ko ci xibaar yi ba tey itam mbokk yi wax nañ ci wàññi gu muy recensement bu fas yéene lañ ko amal ci biir réewum Sénégal file nag ci Touba it ñu fas yéene ko fee amal loolu yi nag waral Serigne Saliou Dieng may chef de village bu Xatul Mubarak yëkkati ay kàddoom ngir soññ rek askan wi ngir ñu taxawee ci ak yombalal mbir mi ñiy ñëw file ci dëkk bi ngir liggéeyee lu ni mel ba tey itam wax nañ ci wàllu politique ñooñu PRP yu Déthié Fall yi nekk file ci biir département bu Mbacké yëkkati ay kàddoom ñëwaat ci manifestation yi maanaam jàmmarloo bi fi amoon ci diggante takk der yeeg manifestant yi loolu yi nag ñuy xam ne luy njig njàkk kilifa yi tere meeting bi ñooy njàkk loolu yi nag muy xam ne dana delloo démocratie Sénégal teewlu ngeen ki la di Ibrahima Goumbala mi leen jiite file ci biir département bu Mbacké ba tey ci manifestation boobu yi Papa Saer Mbaye doon nañu ñëwaatal ci nit ñi ñu arrêté maanaam ñi ñu jàpp ñu toll ci juróom benn fukk ak juróom-ñeent ñooñu nag ñu fas yéene àtte suba ci ni ko Papa Saer Mbaye waxee mbokk yi ba tey ci xibaar yi dem nañu foofee ca commune bu Tooki Gaar wax ca askan wa yeewoo ca dëkk yee de Nguñik Jabax Ndaayaan ak Sebaan ñoom itam yëkkati ay kàddu yi xam ne jamono ji seen gox yooyee amul dara lu ni mel nag waral ñu yëglu di xam ne dinañ am na nag ab toogaayu ñaxtu wala ab marché waaye dañu xam ne ñaari weer lañ may njiitum réew mi bu saafarul seen i jafe-jafe rek danañ def seenu déclaration génn ci coalition bi di coalition Benno Bokk Yaakaar teewlu ngeen leen ci biir jotaayu xibaar yi manquem essence di carburant bi ñuy faral di utiliser fi leen nag ci diggante Touba wala ci biir Touba ñi koy jëfandikoo nag yëkkati ay kàddu yu xam ne jamono ji daal ay jafe-jafe yu méttee métti la ñuy jànkoonte ndax siituk essence rek mënuñu koo gis file ci Touba teewlu ngeen ci xibaar yi mbokk yi lii lañ amoon yéene àgge leen ko ci xibaar li ci yéene kaay ñi ngi ci àndoon ak Papa Saer Mbaye mbokk yi kon ñu leen di jox dig daje insha allahu rabbi ci xibaaru guddi gi ngeen fas yéene ci ànd ak Papa Saer Mbaye Cheikh Bey mooy ki newoon ci machine bi Mamadou Moustapha Ndiaye mooy ki leen ko doon jottali yàlla mi borom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm yàlla nañu defal jàmm sutura ak teranga barke borom dëkk bi ñoon àddoo ngeen di teewlu jërë ngeen jëf